xeex gi ngeen leen di xeex moo ma metti nag metti na ma lool moom yàlla boo leen ci am ndam. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. tey nag benn waxuma benn waxi dof waxi nit laay wax. Sénégal muy réew mii billaahi du avancé li tax du avancé mooy lu Youssou Ndour wax naan fukki nit di gas fukki nit di suul mooy Sénégal. Diomaye Faye ak Ousmane Sonko jamono jii danoo taxaw ne danoo bëgg a defar réew mi am ñoo xam ne ñu nekk ci ginnaaw def ab coalition ne dañuy yàq réew mi dañuy daaneel gouvernement bi te ku daaneel gouvernement bi mooy yow bëgg ngaa daaneel Sénégal te yow Sénégal yow ci nga bokk te booy wax nga ne Sénégal man moo ma tax a jóg ñu defar réew mi am tax a jóg. léegi man li ma d'accord mooy ñu ne ñoom ay opposants lan duñ dem tafu ñoom ñëpp ci jumaay ñu ànd defar réew mi suñ demee ba élection jub si nag ñu daal di jugee ci jumaay nekk ñu réew lañ soxla li nga bëgg li nga am lañ soxla. waaye yéen ñi nga xam ne yéen i opposition yi ngeen dajale woon démb naan da ngeen di def pour coalition ànd seen biir après ngeen daaneel gouvernement bi ah man ngeen a sonal gouvernement bi waaye li ma leen di xamal mooy ngeen jéem a jubóo seen biir waaw jubóowu leen de li tax ma ne jubóowu leen mooy jëmmi la ngeen doon def noonu dajee def conférence de presse Khalifa Sall ak Anta Babacar Ngom borom cuujeeg ñooñu ñëpp ñu la def yéen laa leen wax. ku ndaw kooku noonu nga xam ne matul nit aggut ci nit te nit la waaye matul lu gàtt la daal mooy xaw ma nan mbaw kiriku xaw ma nan kiriku kooku noonu gis naa mu fay xeex moom nag ku bañ jàmm la ak tuuti waaye boobu mu mel ne bekk suukar daal ni moom ki bi xuloon sax gis naa ko waaye kookoo ko sut muy loon tuuti. léegi yéen comme dee na bëgg a xeex état bi ni ngeen def dañuy juboo seen biir su ngeen jógee seen biir nag doo koy mën a àndal mbooloo mooy doole waaye yéen àndu leen seen biir ndax kenn ku ne seen intérêt personnel leen ñor te ngeen bàyyi Diomaye Sonko ñu liggéey man ànduma ak ñoom de waaye xeex gi ngeen leen di xeex moo ma metti nag metti na ma lool moom yàlla boo leen ci am ndam.